صادق له بخدمة أو بحب أو هديات طوبى لعبد مريد صادق له بخدمة أو بحب أو هديات. ngir gën a yaatal ak ñoŋal liggéey bi nga xamante ni moo jëm ci dajale ay adiya jëmale ko ci université Cheikhul Khadim bu Touba Diwanu Ëxlu Xassida bu Sénégal gannaaw ba ñu amalee ab jotaay ca Touba Kër Maam Jaara amal nañu ab jotaay bu yaatu ci diwaanu Ndar le 30 janvier 2021 boobu lay jotaay nag ñi ngi ko doon amal ci kër Serigne Touba gi nga xamante ni moo féetee ci jumaay murit bu Ndar ginnaaw bi ñu ubbee jotaay bi ci ak ñaan sëñ Momar Diop moom mi nga xamante ni moom mooy secrétaire généralu Ëxlu Xasaayid présenté na mboolem délégation yoo xamante ni teewoon nañ ci jotaay bi ba noppi jébbal kàddu gi waa Ndar ci turu jëwrin Serigne Ibrahima Thiam mu daal di dalal gan yi ba noppi ñu jëm ci wàllu soññee yi Serigne Assane Yadd moom mi nga xamante ni ràññee nañ ko loolu ci jotaay bi moom dikkaat na ci soññee gu am solo jëmale ko ci mbooleem taalibe yi képp koo xamante ni fonkkati xasida nga di duruskati xasida di liggéey ngir xasida yi soññee gi jëm na ci yow ngir addiye ji maanaam ñu def ci pas-pas ñu def ci yéene waaye takkaat laxasaay yi ba fi mu nekkoon daaw ñu fexe ko romb. wax nañ waxati tuuti kon boo ko gàttaloon da nga naan tolloo tunu ci wax ci jëf lañ toll lii du luñu xamut fi mu jëm ñëpp xam na ko fam ko jëmee ñëpp xam na ko ki fi nekkal sëñ Tuubaa te mat ko sëkk yàlla na fi gën a yàgg balay si buri bëggug sëñ Tuubaa lay mottali ci lay mot yéeneem lay mottali te jiital leen te yéen Ëxlu Xassida ci lu yàggul rekk ci la wax ni Ëxlu Xassida bu doon ni xare lañ takk jëm caag te am yéene yi dàq yéen la ñu jox drapeau bi yéen a ca kanam maanaam ne ca kanam joojee nag yaay fu du ko def kat bàyyi duutut xaj ci jaasi mu dal duutut mën a war déedéet mën a ñuqi joxe te seet ko Ahmadou Khadim képp la tey la ñu daje am nañu tàmbalee 500 am nañu tàmbalee 600 am nañu tàmbalee 200 waaye lu mënti xew fa ñu jëm yegguñ fa ku tàmbaliwut na xam ne jóg jot na ku jubab lim na xam ne na doggali na góorgóorlu maanaam tuuti kon ma ne nag des na ci neexal kay ndeysaan ndax ñu ànd ko waaye ku ci teg sa loxo mu dem ku ci tegut sa loxo mu dem bëggug Sëriñ Tuubaa la dégg ngeen bëggug Sëriñ Tuubaa la ni mu ko bëgg la koy amee si ka mu ci bàyyi te Sëriñ Muntaxa danoon bu mu laal suuf ma wax ni bu mu laal suuf googee jàpp leen yéen Ëxlu Xassida ni yéen la koy àndal ba du laal suuf lii nag ci tabax bi lañ tolloon di tabax bi nañ ci def lu ñu mën ak lu ñu mënut ñee nee ñu Sëñ Tuubaa nee na ku ko defal nangam ko defal ba yegg ci koo defut loo mënut ma defal loola jomb man dama ciy teg ne balay sa buri moo ñu njëkk a jomb nekk ku mu moomale sa bopp ku mu moole boppam moo ñu njëkk a jomb daara mënut a tax am Ëxlu Xadim xanaa coobaram rek te tabax bii dana sotti kat la ko war a wéyal wéy te du ko ànd ak kenn ku dul ñun kon tàmbali la te wéy bi faw te nat suñu bopp suñu diggante waaw kay jamono jii ñu toll ñu naan jamono mbas jëm mbas bu ci suñu yoon nekk bàyyi mbas mi ci jëm yi rek lay fexe waaye bu mu ñu mën suñu pas-pas dara luñ defoon daaw jéeg 37 daaw 40 nañ ko romb di wéy ba ñu naan lii lu mu yéen képp ci yéen la jaar nañ ci def luñ mën ak lu ñu mënut buñ ci dàq leneen lu ngërëm pay gi moom am na ndax bu ñu narutoon a fay du ñu liggéeyloo kon saxal di wéyal te bañ ko seel kenn ku dul moom. bokkoon na itamit li nga xamante ni yëkkati woon nañ ko ci jotaay bi muy waa commission culturelle jëloon nañu kàddu ci turu seeni jëwriñ Serigne Lamine Lo ak Serigne Cheikh Touré ngir jëm ci soññee gi nga xamante ni nga xamante ni noonu la ñuy war a farloo ci dajale ay koppar jëmale ko ci université gi noonu it nañu war a farloo ngir durus xasida waaye it ngir faggu ay xasida jébbal ko sëriñ bi. ci noonu moo nga xam ne noonu la ko Diwaanu Ëxlu Xasaayid du baaxoo defee di dajale addi sëñ Touba at mu jot di ko jox ki nga xam ne moo fi nekkal borom Touba di ko ànd ak sëñ Amsatu Mbàkkeem sëñ Souhaïbou noonu yi nga xam ne noonu la ñuy dajale addi ji noonu it la ñuy sase at mu jot ay limi xasida
waaye nag di ko jële ci ndigal ci suñuy wayjur suñuy bàyyi xasida muy waa fulkul mashun at mu jot ñooñu tànnal genn xasida ñuy joxe ko ci mboolem kuréel yi ñu jàng ci ab lim xasida gi nga xam ne moom la ñu tànnal nag mooy xasida wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniin bëgg nañ gépp kuréel goo xam ne bokk nga ci Diwaanu Ëxlu Xasaayid lim bi ñu joxe mooy lu mu néew na ma junni ak téeméer ak fukk ak benn waa kuréel ba nañ ko jàng yónnee lim ba ñu dajale ko bis bu ñu demee bay jébbale addi ji ñu boole ko jébbalaale ko sëriñ bi alxuraan ji it waa diwaan bi tàmbali nañu mën na ne ñaari at ci ginnaaw wala at ci ginnaaw bët bu set ñu jàngal Sëriñ Tuubaa kaamil waaye teewut ni ñu soññee lim yi ci xasida yi noonu lañ ko soññee ci alxuraan ji kuréel bu ko man na nga jàng alxuraan loo man ci ab lim su ko defee nga fexee jokkook waa commission culturelle bu diwaan bi dinañ ko boole ci addi ji nga xam ne moom la ñu jox sëriñ bi noonu it ren noonu la ñu fexe ba ni ñuy jàngee xasida yi ñu bëgg wecc ko waale ay xasida yu bari yu takk lool ci ay lim tànnaat ci xasida wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniin ak xasida ak nooru daarayni bëgg nañ bépp kuréel boo xam ne bokk nga ci diwaan bi wala nga dégg ko muy jëf ju la neex nga bëgg ñu yóbbaale ko ci Sëñ Tuubaa bëgg nañ nga dajale ay limi xasida ci wa kaana haqqan ak nooru daarayni defal ñu ko ci ay wëlis bind ci saw turu kuréel bind ci limu bu toll ni ba nekk ci wëlis ba indi ko fii nga xam ne mooy fi diwaan bi keroog foo xam ne sëñ bi joxe na fa ndigal bu boobaa ngir ñu fekk fa jébal ko liggéey addi ji ak liggéeyu xasida yi. Serigne Yérim Aw moom mi nga xamante ni moom mooy coordonnateur liggéey bi gannaaw ba mu dikkee dikk bu am solo ci soññee jëm ci liggéey bi moom itamit mi ngi woowaat mbooleem koo xamante ni yitteewoo nga blog reçu yi ngir mën a yaatal liggéey bi ci taalibe yi nga daal di jege ci. tey jii ñu ngi daje woon fii ci Ndar Saint-Louis ngir waxtaane liggéey boobu nga xam ne at yii ci ginnaaw ñu ngi koy jëf di ko jëmale ci xalif général des Mourides te tàmbalee woon ko ci sëñ Sidi Muxtaar at ma ca topp ñu yóbbul ko sëñ Muntaxa yàlla na ko yàlla doole yàggal te wéral ko daaw jéeg ak daaw ñu yët ko àddiyee ji ca Poroxaan mu wax ci wax ju kawe jooju nga xam ne waxoon na ko ci loola nag la ñuy yeesalaat ni ngir waajal ko te xam ne weer wi di ñëw ci février bi la ñu am yéeney dajale àddiyee jépp déglu suñu kilifa sëñ Amsatu Mbàkke moom sëñ Souhaïbou nu mu ñu wax ñu defee ko noonu rek ñu defee ko noonu loola nag moo waral bi ñu dajee tey waxtaan nañ ci pàcc yu bare maanaam waxtaan nañ ci wàllu section culturelle ay doxalin yoo xam ne mi ngi ci waxtaan nañ ci wàllu reçu yi nga xam ne dañ koo liggéey muy reçu yoo xam ne reçu 37000 la te ñu wax ne million murit bu ñu defoon ku ne 37000 muy 37 milliards di liggéeyu université bi reçu yu mel noonu defar nañ ko defar reçu yoo xam ne 10000 la muy ñaari junni defar reçu yoo xam ne 5000 la muy junni defar reçu yoo xam ne ñaar téeméer la kuréel bu nekk nag ci réew mi di kuréelu xasida yi kuréel bu ci ne dem nañ ba ci yow jox la ay reçu koo xam ne egsi guñ ci yow it ñu ngi lay déglu saa yu ko yittewoo rek ñu egsi ci yow jox la ko reçu yooyu nag dañ koo booleeg kuréel bu ne ñu sas la ñaar fukki junni ak juróom-ñett di ñaar fukki junni ak juróom-ñett di 140000 kuréel bu ne da nga koy joxe ba noppi nag reçu ya nga yor say wóllëre ak say xarit ak say dëkkandoo yi nga xam ne dañoo am yéene jëf ci jëfi Sëñ Tuubaa ji nga xam ne mooy université bi te nga xam ne Sëriñ Tuubaa moo ko bindoon bàyyi fi wax ne bil Mustafa li banal xudduusu madrasatan biha yasulul aza wal jahlu wal kabadu del siwaat di sëñ Abdou Lahat di Sëñ Tuubaa naal ko xàll ko def ko muy liggéey bu rëy waaye ñu xam ne del siwaat it di sëñ Saaliw ak sëñ Abdou Xaadir ñoom ñëpp yeesalaat ko waaye bi sëñ Sidi Muxtaar ñëwee sas ko sëñ Muntaxa yàlla dogal mu egsi nag tàmbali liggéey boobu woo ca ahlu xasida ñu ànd ak moom tegu xeer wa ba fii mu toll at mu jot nag ñu am yéene at yi dañ ko daan jox ñu jëmale ko ci université bi loola nag kuréel yi def nañ ci yitte ju mat sëkk tey fii ci Ndar tàmbali liggéey bi lim bi fi daje lu am solo la jàpp nañ ne buñ ko bàyyiwu te kenn ku ne jëf ci sa doole ak sa xel fa ñu bëgg mu egg fa mën na fa àgg ku ne xam na la ñu defoon daaw mi ngi ci internet bi ñëpp di ko gis ku tàppee ahlu xasida rek da nga ko gis incha allah loola lañ ne woon nañ daje fii tey nag waxtaane ko bi ñu waxtaanee ba noppi nag ñu ne nañ ko jotal ngir képp koo xam ne yaa ngi yor jukki di jàng xasaayit xamal ne ci liggéey bii nga bokk addiyey bokk pas-pas la kenn ku ne nag teewul la nga war a def sa kër sëriñ na nga ko fa def kenn ku ne la nga war a def sa daayira na nga ko fa def waaye lii nag addiyey bokk pas-pas la ci xasida yi kon ñu ngi ciy woo ñëpp rawatina ci réew mi ñu nekk. Baye Abdou Karim Ndiaye moom mi nga xamante ni coordonnateur la ci liggéey bi di def liggéey bu am solo ci ëxlu xasida yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk bitim réew dikkaat na ci liggéey boobu nga xamante ni mbokk taalibe yi nga xamante ni nekkuñ ci réew mi ñu ngi koy taxawee ci bitim réew ngir di tàbbalit seen liggéey di tàbbali seen ñaq si liggéey bu am solo bi.
xam ngeen ni fii ci biir Sénégal dañ fee sos Diwanu Ëxlu Xassida muy ci biir réew mi mat juróom-ñaar fukki kuréel yu tegal loolu nag ba mu amee am ay liggéey yu ñu ci def ñu nag sëñ Mamadou Ndiaye di jiite bisu Amérique nekk ca New York biñ ci defee ay waxtaan nag mu ni kon kat nii ñu ko defee ci biir réew mi waras na ko mën a defee noonu ci bitim réew bu ko bañ defee noonu nag coordonnées yi ma yore yëpp ci ñi ñuy def bisu xasida ci bitim réew ma jox ko mu booleeg la ya mu am ak ya ko sëñ Yirim jox daa di woo jëwriñ yi mu xam yëpp ñi def bisu xasida ci bitim réew bañ ko saytoo nekk nañu ñaar fukki réew ak juróom-ñett yoo nga xamante ni bii ñi ngi def bisu xasida ñaar fukki réew yooyu nag ak juróom-ñett tënku nañu ba tuddee seen bopp Ëxlu Xassida diaspora ba ñi ngi tàmbalee fal bureau bi nag eggagul waaye sëñ Sam Diop mu Italie moo jëwriñ ca sëñ Yirim Aw mii lañ ci tettal sëriñ Mamadou Ndiaye di coordonnateur ba dañoo nekk ci nag ci taxawal bureau bi te par bureau paregul na ngeen xam nag diwaan Ëxlu Xassida boobu am na ci ay yenn réew yoo xamante ni war naa ma toll ci juróomi réew yoo xamante ni bii ñaari at yi ñu joxe at yi sëñ Mountakha ànd nañ ko ak nun kon ren jii nag bu nekkee ñaar fukki réew juróom-ñett yoo xamante ni bii sosu na kon ñaar fukki réew juróom-ñett yooyu nag ñi ngi leen di woo ci liggéey bii nii def ñu ànd kook waa diwaanu Ëxlu Xassida bu Sénégal jëm ci sëñ Amsatu mu yóbbu ko ci sëñ Mountakha mu jëm ci université bi muy benn liggéey kon nag ñu ngi ci woo ñëpp lu ci waay am nga yónnee ko nu mu gën a gaaw ci Baye Assane Yàgg wala sëñ Yirim Aw su ko defee ñu jébbal ko sëñ Amsa. ci boobu jotaay mbokku taalibe yu bëri daal dinay jël kàddu waaye kàddu yëpp day jëm ci soññee day jëm ci jàpp day jëm ci farlu jëmee ci liggéey bi kon nag ñu jàpp ni liggéey bi li si des bëri na loolu donte am na ay jéego yoo xamante ni tàmbali nañ koo def bu ñu fàtte mukk wakaana yi ak nuur daare ni yi nga xamante ni war nañ koo fàggu boole ko ci li nga xamante ni moom la ñuy jébal sëriñ bi sëriñ Cheikh Jaxate moom mi nga xamante ni leer la ci sëriñ Ahmed Jaxate moom moo tëj jataay bi gannaaw ba mu jàngee xadmat Qur'an bi daal di soññee it soññee gu am solo. xasida yi sëriñ Touba yi moom sëriñ bi ku ne xam na ni ca lawul mahfuz fa la koy jëlee ndax saa yu bëggaan a bind ne dañ naan ko octobre rek muy bind kon loolee nga xam ni dara féetewu ko kaw. kon nañ gën a fonkaat xasida yi xam ni kenn ku ne loo ci am doyut loo ci gën a taxaw doyut noo ko gën a jànge doyut nañ ko gën a sellal te da ci fas rek nag liggéeyal sëñ Tuubaa jaamoo ko yàlla comme ni ko sëñ Muntaxaa di waxee. kon nag murit liggéey baa ngi noonu nañ ko yëkkati nañ ko taawu bu mu mësa laal suuf. liggéey bi moom laal suuf nañ ko yëkkati bu doon lu ñu yëkkati bu mu laal suuf. ilaahu kalimatillahi al-ulya loolu dong muy liggéey bi. loolu nag bis bi ci la jëm jëmul fenn bis bi ci la jëm kon nag jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf moom liggéey baa ngoog liggéey baa ngoog. kullihim ridwanu rabbil aradi was samawati ala sahabati was sadati kullihim ridwanu rabbil aradi was samawati